doon nit ku responsable maanaam lañ ko laaj ci maanaam wàllum góor jigéen daf ko sote dem ba ci moom nit ki kim tudd ne leen en tout cas daal bëgg naa ko ndax dafa am yoo xamante ni ay mbiru yàlla la loolu nit du entre ñun ak ñun nag man ku ci cause jël ci entre ñun ak ñun nangul naa la loolu nekk xalaat ko ndax man am naa koo xamante ni Bécaye du dañ waxante dëgg du ma doon hypocrite lu mu mënoon a doon boo ko laalee mën naa jóg waaw oui tout kon da nga koy xool ci keneen rek waaw am loo xam c'est humain. non c'est humain dañ koy nangu bu baax a baax te it nangu naa ko waaye maanaam ni ko suñu borom tëralee moom maanaam ku ci bëgg du man du ma ko nangu da ngay assumer rek. assumer waaw. ok Kenza. sorti Pape Cheikh Diallo yi avant no stress ak diggante ma Pape assumer position bi assumer ànd bi ba am na yu bëri yoo xamante ne ni jàpp ne ne ñoom ñaar dañ ko doon séq ba tey de nii les fait gëmu ba tey jii jamono jii muy wax ak Sénégalais moom ki nga xam ne mooy Pape Cheikh Diallo wala ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo moo def li ni mel nangul nañ ko c'est une personne mais sorti courageux bi mu am ba assumer position am ak ki nga xam ne moom mooy parce que déjà y a beaucoup des animateurs y a beaucoup des hommes médias ba ay artistes ku ci mel ni même Viviane Chidid Ndour ci naa ko sànq ci ñoom ñaar seen relation seen amitié ak li ñuy def ba tey jikkooku génnul sorti defu ci waxu ci position là récemment gis nañ ko muy séddale li nga xam ne ay ndogu mais bon je sais pas si les journalistes ñoo ko posé wu question ci loolu mais waxu ci nan la def loolu sorti courage ba aba no stress bi. waaw sorti bi boo seetloo bi koy journaliste bi di posé question bi koy kii di posé question nu mu tudd. xësaar xawta jaar ci digg bi mais dafa nen ko jaaral ci digg bi xam naa fi nga bëgg a yem. waaw parce que am na lu nekk ci xolam lu mu war a génnee moo tax mu ne ko jaaral ci digg bi xam naa fi nga bëgg a dem li nga bëgg a wax jaaral ci digg bi am na loo xam ne tey nit ñaa ngi koy xaar ci moom mu ne ça fait l'occasion ma waxaale ko comme que kii posé na ma question boobu noonu tey mu taxaw dëggal boppam ne frère am la yàgg nañoo sekk lu bari dund nañ lu bari ci ay waxam moom li mu wax loolu lañ mën a gëm mais tey léegi dafa am moom wax na ko nee na affaire bi doon na li nga xam ne da koo bett doon na li nga xam ne mënu koo gëm am na ci plein droit tey ñu wax la nga ne ah lii mënta nekk dëgg mais tey ñu jàpp dara tey ñu jàpp Bécaye mu nekk leen fàttali ne mii Bécaye xaritam la woon. yaa ngi dégg. donte bëgg di bañ amul fenn. lu ma la bëgg Bécaye. tey ñu jàpp la. ci lu bon mu leer na ne dama la fekk jaxaran ci lu bon mais damaa bëgg te gëm rek waaye lii nii xam ne lii nii dëgg la man maa bëgg te gëm. mais am nga droit s'abstenir maanaam droit bañ a wax bañ a noppi bañ a wax chargé bañ a wax. Bécaye wala par exemple nga ne doomeram la wala dafa bon dafa lii dafa lee comme certaines chroniques wala certains sénégalais parce que déjà am na benn vidéo bi ñu gisoon muy circulé Abdou Karim di kat ne bu ko génnee moom dana ko rey man charge yooyu yëpp am nga droit bañ di ci prononcé wu. am na ci plein droit mu bañ a wax mais dama ne Bécaye si sa xarit. Bécaye sa xarit am nga ci beneen tey man nga koo fekk ci lu bon tey ñëpp wër ko ni kii mooy ko bon fekk nañ ko ci lu bon tey nga ñëw xam ne lii ci lu bon la yow xam nga ne leer na lii lu bon la fekk nga ko ci tey nga bañ a nangu man nga bañ a wax nga téye sa bopp bañ a wax mais xam nga ne au fond dina la metti tey Aba mu wax ko ak mu ñàgg koo wax au fond am na lu ko metti parce que xaarutoon ko ci moom lu ko bett la xaarutoon ko ci moom mais tey lii nit ñi soxla pour mu wax na ko sekk nañ lu bari fi mu ko tegoon ba léegi la ko tegaat bëgg na ko ba pare kenn mënu ko cee génnee mais tey nit ki boo koy bëgg donte bëgg di bañ amul fenn danga koy bëgg ci lu baax bëgg ko ci lim nekk ci lu baax mais tey bu defee defu leneen li def na bi donte waxoo ko nangul ne lii defu la déggoo Aba bu wax ba léegi mu wax Pape Cheikh Diallo lim def nii ànduma ci ak moom de déggoo ko de ay baaxam la wax parce que ay baaxam la ko defal est-ce que yaa ngi dégg fi may wax ay baaxam la wax parce que ay baaxam la ko defal waxu dara li nga xam ne tey lu bon la li nga xam ne Pape Cheikh Diallo mu ngi koy dund wala Pape Cheikh Diallo dund na ko bañ jël ko dugal ko ci kaso bi waxu ko ne kon nooree ni li muy wax ci sénégalais yi jikko naa fekk bi ñu am mu ngi ci ñun ba léegi kon loolu dañu
mi ngi ñaaw de. ah Noreyni li nga waxoon démb parce que tey nit ki Noreyni ak lu ma defal lu baax tey ah man nangu naa ne Noreyni tey juum na donte waxuma ne juum boobu mais naa ànd ak naa xam ne man si sama bopp ne man Noreyni juum na mais tey ñu ne Noreyni juum na nga bañ ne Noreyni juumul fi ma ko teg ba léegi foofu laa ko teg bëgg naa ko ba pare mënuma ci kon yow naa fekk nga. mais non mais des fois aussi xam nga dafa am damay dégg benn xis bi Sénégal bii nit bi waxoon nee na sa mbokk wala sa xarit bu tooñee da nga koy faral bu ñu ko tooñee tamit da nga koy faral ñu ne ko yéen tamit ñun de bu ñu ko tooñee xam nañ ñan la mais bu fekkee dafa tooñ nañ koy faree mu ne da nga koy waxtaan ak moom boo paree da nga koy yedd mais bu ko yedd ci penc bi t'as compris moo tax ma ne la les positions yi nga xam ne ñoom certains animateurs wala certains présentateurs wala certains chroniqueurs ils l'ont eu par rapport à seen relation ak ki nga xam ne moom mooy comment dirais-je Pape Cheikh Diallo mën nañ ko nangul parce que déjà am na foo xam lu ma la boo fa séqee ak nit wala boo fa tolloo wala boo ko defee ak nit am na bu ma ko séqee yow ak Kenza tey jii ne serait-ce que on est ensemble on joue ensemble on tourne toujours les émissions ensemble am na loo xam bu dalee sa ndodd je serais très lâche de te charger parce que lu métti on était déjà. mais déggoo ci biir waxam nee na moom mënu koo gëm. ba léegi waaw kon nangu nañ ko ñàkk. kon nangu ne moom gëmul affaire yi li ñuy wax du dëgg gëmul ko kon li ñuy wax du dëgg kon Pape Cheikh Diallo du moom du borom ñaari tur yi parce que moom bëgg-bëggam la wax ak gis-gisam ak li ko neex ci Pape Cheikh Diallo lu neex Pape Cheikh Diallo la bëgg ak li ko neex ba tax mu ne lii ñuy wax di gëwuma ko kon lan lañ mën a wax ci moom lan lañ mën a wax kon bu ñu wax jukko naa fekk la yor kon bu ñu wax sénégalais ay jukko naa fekk lañ yor parce que lu baax nga ma defal lu baax laay wax ci yow fekk naa la ci bon du ma wax ne yow defkatu lu bon nga fekk naa la ci bon du ma wax ne lii dëgg la du lu bon la du ma ne dëgg la dama naan lu baax la. abaa nga bëgg a wax naa feex ba tey boo waxee yaa wax de man waxuma lii laa wax. ma dugal de dugal instant xam naa dama bëgg meew dama bëgg soow. ok seetaan nga loolu. as nee na bu tiitaree bul mer. as bàcc Seydina Mohamed as waay yow Bécaye yaa ngi dégg benn instant boobu avant naan dama bëgg soow. waaw mooy xale bu jigéen ba mu ñëwee jox ko soow. waaw ak xale bu jigéen lépp sañ sañ. waaw. waaw léegi loolu la boo bëggee soow léegi gars yi tuddee la borom kii nu tuddee ci borom ñaari sant yi soow moom waroo ko bëgg. damaa bëgg soow. soow pire am na. soow moom boo ko bëggee góor ñi que ñooy taxaw ñun dañoo bëgg soow. mais jigéen bi dafa dama bëgg soow. te loolu ñu fekk. te abaa waxee boo fa waxee ñu tuddee la borom ñaari sant yi. abaa fa la waxee lu leer la abaa fa la waxee dama bëgg soow. dama ne la bu abaa fa mu waxee fa mu déggee ak fa mu ko yëgee boo ko fa waxee ñu taf la ñu ni fañ la